Doors be. Dip Akache comme gars nu ngeen gisee photo bi Akache le big beat maker bi nga xamante ni instant bii nii bon il est polyvalent si lépp ay top line créer ay mélodie te it yi ngeen di dégg Sénégal yëpp moo ko coop muy waa ji nii ànd ak Dip boo xoolee Viviane Ndour Wally Seck Youssou Ndour ak artiste international donc comme ni ngeen gisee photo bi nii li France la Dip mu ngi woon France mu ngi fa woon xaw ma nag teew na wala teewul mais mu ngi fa woon deuxième bi Mr Cage interview bi nga xamante ne mujjoon na ko def Seneweb ak Malick Ndoye nañ si ñëw gars yi nga xamante ni dañuy dugg ci scène bi abonné leen te boo leen abonné ba pare bu leen fàtte ba seen cloche notification ba vidéo bu mën dugal rek ngeen mën ko am gars yi Dip semaine passée gis nañ ko image yi mu dugal muy wane ni mu ngi France mu ngi fa di def ay affaire parce que Acheke mi du ko ndaw ndaanaan la te def naa ni mook Dip bomba la ñu def bomb ndax le gars franchement lu mu def si ay surtout lu muy def si ay mélodie lu muy def si ay top line li muy créé amul fenn quoi dama koy suivre lu bëri bon waxuma la dara rek mais des fois mu lay expliquer yenn genre mélodie yi muy def si sound yi xam nga yooyu gars yi dañ koy dem souvent nga am ay vestige yu mel ne ay contact wala soit nga am ay nexus pour mën a am yenn certes mélodie yi moom nee na des fois day bëgg yenn mélodie yoo xam ne du ko am sax day obligé mu créer ko moom comme ni mu koy créer mu xam si gémmiñam def benn voix après mu transformé ko mu nekk mélodie même nee na boo xoolee ci son Wally Seck bi sax bon yaa ngi si dégg benn voix pitch boo xamante ni boo koy xool da nga jàpp ni lii mélodie la boo xam ni dafa ànd ak ci vestige yi mais moom moo ko créé alors kon moo Dip lu ñu mën a def kon boom lay doon ñu ngi xaar en tout cas Dip moom instant bi moom am na lu muy pare moom waaw sa waay moom des fois day làqu nga yaakaar ne mooy loolu mais suy ñëwaat di ñëwaat lu am doole quoi ñu jaale si deuxième bi Mr Cage. et pour te dire wér di ba ma defee couplet bi dañ ma ne lii baaxul quoi. fëgg di tëgg faq di tëgg dañ ne la baaxul. waaw ku la ko wax. ah ingénieur de son bi. kuy ingénieur de son bi. Modas Philippe. ok mu ne ma lii baaxul booy. ma ne ko xam nga ba ñu xuloo si bañ coow si wéradi xam nga la moo tax ñu génnee wéradi. parce que daf moo gënoon bon si projet bi pour gars yi. bon projet la mooy projet Akatsuki bi génn wala. waaw moo gënoon bon si projet bi. ok. génnee ko quoi parce que li ma def mooy piqué loolu noonu gars yi xamuñu lan la. comme balaa nit di nangu quoi daa am ñoo xam dañ naan comme ñoom ñooy xool ndax lii baax na wala baaxul. ok ma xuloo si wax si ne ko lii kon tey lii moom baax na affaire mu ne ma kon nañ ko vidéo génnee ko. vidéo mooy vidéo téléphone bi. amateur yaa. après fan lañ mujjee dama ñu clippé ko. Mr Cage moom def naag interview moom ak Malick Ndoye première fois nag ma dégg ko mu wax si problème yi nga xamante ni am na ko ak waa Akatsuki ba bi muy nekk sax néegu rap ni son wéradi bi demee yëpp expliqué na ko parce que nee na moom si ñëwul woon néegu rap dafa doon fréquenté ménagère am bi dafa doon àndal ba nee na sax son wéradi bi bi ñu koy teg ñan dafa teg couple gars yi ni ko baaxul ñu ne ko noonu yi baaxul te nee na son boobu noonu moo def it ak yu bëri yu mu doon expliqué même nee na du woon contrat moral nee na du woon lu ñu signé biir néegu rap wala dara non nee na son ya fa nekkoon même nee na moo fi indi but yi mais nee na par la suite ñu jël ay affaire am balancé ko si noonu te moom nee na nekkul woon ni que dafa ñëwoon foofu noonu pour bokk si biir Akatsuki non dafa doon ferek rek à cause benn manager am ba actuellement mu ngi koy coacher su ma jumul c'est Malick waaye Malick la tudd mu exprimer nu positif nga xam ni Mr Cage mi am na lu nekk si moom loo xamante ni tey jii nii loolu bëgg na koo
exploiter muy talent bi nekk si moom te xaarul kenn si lenn mu nekk nag ku mën a communiquer franchement ku mën a communiquer ndax yombul si artiste man c'est la première fois ma déglu interview am boo xamante ni tey dama koy déglu may sentir ni le gars visé na fu sori sori kon Mr Cage li nekk sa kanam yow yaa ko xam doxalal te fi nga ko teg foofu la te man lu ma gën a marqué imaginer des fois day faral di daal nag ngeen yor studio da ngay gis kenn ñëw teg benn affaire ngeen ko lii baaxul waaye teggil affaire yooyu fekk ni loolu nga naan ko baaxul moo nar a taal àdduna moo nar a tasaare àdduna muy le cas de Mr Cage parce que wéri di boobu noonu bon lu kawe njortam la parce que xamul woon ni loolu tey moo ko naroon taal ba la ingénieur bi mu wax naan ko sa couple bi baaxul sax tey jii nii moom bu xalaatee ni waa booy bi waxoon naa ko lii baaxul te fekk ne loolu moo naroon moo leen taal tey ñoom ñëpp te Mr Cage moo tax ñu xam Akatsuki je répète loolu da nga wax des fois booy naan léegi nangam ak nangam mais moo tax ñu xam Akatsuki ndax couple am lañ xamoon tey jii nii li tax ñu xam Akatsuki ñoom it muus nañ et puis xam nañ bu baax ba profité si tey Akatsuki tey gars yi xam leen loolu tamit lu nice la te lépp hip hop la donc gars yi na ku nekk doxal sa mission ñu xam ni daa hip hop waaw ku nekk na bay sa waar di wax gars yi loolu laa leen indi woon tey yéen tamit seen commentaire ngeen wax lu ngeen xalaat après su ngeen commentaire ba pare ngeen bës seen cloche notification su ngeen abonné ba pare nag laa wax ngeen abonné doog a bës seen cloche notification bu vidéo bu ñu duggoon ngeen mën